comme ni ñu xeexale woon les jeunes ne nekkoon Colobane noonu la ñuy xeexale ki di président Ousmane Sonko di kàddu yi ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye xurum xaq ginnaaw bi nga xamee ne génn na si kaso bi nga xam ne fa la nekkoon moom Abdou Karim ma ngay fësal si ay kàddoom ñoo ngi si ginnaaw président Ousmane Sonko fu mu mën di dem ñoo ngi si ginnaawam te li nga xam ne projet bi nga xam ne woote na ko moom la ñuy topp mais pas jëmmu kii di Ousmane Sonko moom Abdou Karim Gueye ma ngay xamal askanu Sénégal amul benn politicien bu ñu masa tuumaal lu ni mel amul benn politicien bu ñu masa na jàpp di jël ay photoom di ko def naka su dul noonu di ko publier si internet bi Ousmane Sonko la ñu ko def li tax ñu def ko nag nee na mooy fa mu laal mooy xasan maanaam fa mu wokk mu foofooy xasan moo tax lu ni mel ñu jëmale ko si ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko moom Abdou Karim Gueye ma ngay wax ka ne maanaam kii di Macky Sall na xool rek kii di Ousmane Sonko waxuma la laal waaye na ko xool rek mu nekk kàddu yi Karim Gueye ginnaaw bi nga xam ne retour na si kaso ba nga xam ne fa la nekkoon mu ne comme ni ñu xeexaloon kii di imam Alioune Badara Ndao xeexale ko ndaw yi Colobane yi noonu la ñuy xeexale kii di président Ousmane Sonko